asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada maa ngi leen di nuyu di leen ziar bëgg a ñëwaat rek ci beneen vidéo bu bees vidéo quiz yi ñu tàmbale woon ñu defaat ci beneen rek ci benn argomento boo xam ni argomento bu xaw a sonal ñu bari la nag muy norme variée moom mooy fi nga xam ni ñi ngi fay wax ay remorque yoog motrice carrello appendici genre wax yooyu noonu nga xam ni boo maîtriser wul rek xamoo lan mooy remorque ak motrice mën nga am problème ci comprendre norme variée léegi symbole bi ngay gis nii ci image bi mooy symbole remorque saa su ne auto véhicule boo xam ne dafa traînare ab remorque mooy li ngay gis nii tableau bi divieto di transito ay remorque la maanaam oto bu lonk remorque warul jaar fii ci mbedd mi remorque suñu joxee ay exemple lii exemple la bu ñu nee motrice mooy féete kanam mooy li nga xam ne moo am moteur te lonkee remorque mooy li nga xam ne moo féete ginnaaw mooy li am moteur te ñu koy lonk mooy li nga xam ne amul moteur te ñu koy lonk wala loo xam ni bu doon ab oto bu paan tamit ñu lonk ko di ko yóbbu moom bu boobaa remorque yooyu lay doon ndax dañ ko remorqué pour yóbbu ko bii tamit exemple remorque la motrice ak remorque ak bii it exemple motrice ak remorque léegi ñu dem ci quiz yi jéem a def benn quiz su 40 demandes jëm ko tontu di wax ni rek demande yi nga xam ni moom la ñuy am boo jëlee argumento bu norme variée demande yëpp mi ngi toll ci 333 demandes mais 40 yi nga xam ni moom laay bëgg a def nii bu fekkee déglu nga ko bu baax capté 40 yi ci des de yomb lool ci yow nga comprendre ko li am solo mooy nga am yow ci capiré bu baax bu ko defee baat yi ciy ñëw ak mooy moom lañuy répété waat di ko répété waat yu bari ci demande yu baree bari léegi ñu war a commencer sélectionné nañ argumento boobu rek def avia ñu commencé ci demande bu njëkk bi mi ngi wax ni i rimorchi devono avere targa propria mu ne remorque dañoo war a am seen targa bopp targa mooy numéro plaque d'immatriculation numéro bi ne ci ginnaaw numéro boppam la war a am loolu tamit vero la beneen bi dafa wax ne in caso di ingorgo bu fekkee ingorgo am na maanaam loo xam ne dafa occupé carreggiata bi xatal carreggiata bi il conducente può transitare sulla corsia per la sosta di emergenza mu ne chauffeur bi mën naa transitare maanaam mën naa jaar ci corsia bi nga xam ne sosta di emergenza ko taxoon a jóg solo per uscire dall'autostrada mais loolu mi ngi ko war a def rek bu fekkee daa bëgg a génn autoroute bi strada bi xat mënootoo avancé te yow danga bëgg a wàcc léegi corsia sosta di emergenza bi jege la mën nga cee dugg pour fekkee danga bëgg a génn autoroute bi loolu yaa ngi ko war a def nag a partire dal cartello di preavviso di uscita posto a 500 metri dallo svincolo maanaam li nga ko war a defee fi tableau bi nga xam ni mooy nekk à 150 mètres digganteem ak svincolo mooy jàddukaay bi boo demee ba tolloog panneau tableau boobu bu boobaa mën ngaa jàdd dugg ci corsia di emergenza bi dem ba tolloog fii nga xam ni fa ngay wàcc autoroute bi daal di wàcc è vero beneen bi dafa wax ne è possibile alloggiare in caravane mu ne man ngaa alloggiare man ngaa dëkk alloggiare mooy dëkk ci caravane yi roulotte durante la circolazione jamono ji muy circuler perché tutti i passeggeri allacino le cinture di sicurezza mu ne waaye nag na fekk passager yi ci dëkk ñu takk seen ceinture allacciare mooy takk seen ceinture de sécurité è falso ndax caravane ak autocaravane moom mi ngi nekk alloggio rek bu fekkente ni a véhicule fermo la maanaam bu fekkee da nga daw ba gaare ko fenn bu boobaa lay mën a nekk alloggio nga xam ne mën naa ne kër am na ñoo xam ne sax amuñ kër mais ci caravane yi la ñuy dëkk mais fii ak mi ngi circuler véhicule la mënoo ci nekk mënut a nekk sa kër mënut a nekk alloggio da ngay dugg ci kanam toog takk sa ceinture kon falso la beneen bi dafa xam ne sulle autoveicoli ci autoveicoli yi possono essere trasportate cose che sporgono lateralmente fuori dalla loro sagoma mu ne mën nañ caa transporter loo xam ne dafay dépasser lateralmente ci pegg yi maanaam ci sagoma véhicule bi ci boppam maanaam kees gi ni mu bindoo mën naa dépasser ci côté yi non più di 30 centimètres yi loo xam ne du ëpp 30 centimètres 30 centimètres yi boo koy natt nag dalee luci di posizione anteriore e posteriore maanaam lampe kanam yi ak lampe ginnaaw yi luci di posizione ci nga koy nattee comunque entro i limiti di sagoma massimi di sagoma waaye nag bu mu dépassé limite maximum de sagoma véhicule bi ci boppam è vero beneen bi dafa wax ne chiunque non abbia potuto evitare la caduta o lo spargimento di materie viscide képp koo xam ni dafa cariqué woon ci otoom loo xam ni materie viscide la loo xam ni mën naa yàq du pericoloso
wala lu infiammabile loo xam ne yomb naa tàkk wala loo xam ne lu mën a yàq daal nga carré ko sa oto mu daanu te mënoo ci woon dara mu jekk ci daanu ci strada bi léegi daal di spargere mooy mu tasaaroo fa mu ne deve tra l'altro li mu war a def mooy rimuovere o spargere sul terreno mu c'est possible sabbia mu sotti ci foofu nga xam ne fa la affaire bi tuuru mu sotti fa lu mel ni suuf terra segatura mooy boo ci menuisier yi li nga koy fekk yooyu yëpp boo ko ci sottee o altre materie idonee a ripristinare l'aderenza def fa loo xam ne daal dana tax oto yi fay jaar ñu bañ a am problème aderenza è vero. beneen bi dafa wax ne fuori dei centri abitati bu fekkee da nga génn dëkk bi è obbligatorio dafa obligatoire anche di giorno même bu dee bëccëg la sax pre-segnalare un carico accidentalmente caduto sulla carreggiata mediante segnale triangolare mobile di pericolo nga signalé ab carico boo xam ne dafa daanu accidentellement ci strada bi ak signal mobile di pericolo di triangolare bi nga signalé ko ak triangle boobu quando l'ingombro non può essere visto nettamente a 100 metri di distanza bu fekkente ne li nga xam ne moo daanu oto yi dikk à 100 mètres mënuñ koo séen bu boobaa obligatoirement da nga war a monter triangle bi è vero. beneen bi dafa wax ni durante l'operazione di presegnalazione con il segnale mobile di pericolo jamono yi nga xam ne yaa ngi def presegnalazione maanaam da nga paan wala am lu daanu ci strada bi nga war ko signaler ak triangle bi jamono jooju mu ne il conducente chauffeur bi deve rendersi visibile mu ne daa war a fexe bañ koy séen ñu mën koo séen indossando il giubbotto ni mu koy defee mooy day sol giubbotto bi wala bretelle bi nga xam ni retroriflettenti la ad alta visibilità giubbotto bi nga xam ne mooy tax ñu mën ko séenee fu sori moom da ko war a sol bu ko defee kii ñëw mën a xam ni am na nit ku taxaw fee ci oto ci strada bi è vero. beneen bi dafa wax ni il numero di persone transportabile su un veicolo nombre personnes yi nga xam ni moom lañ mën a transporter ci véhicule riportato sulla carta di circolazione nga xam ne bind nañ ko ci librette bi non comprende il conducente mu ne chauffeur bi bokku ci déedéet conducente bi ci lay bokk librette bi chaque oto dañuy wax ñaata nit ñoo la mën a jël nit nombre bi ñu lay jox nag chauffeur bi ci la bokk è falso. beneen bi ci toppaat dafa wax ni sulle aree di servizio o di parcheggio ci li ñu woowee aree di servizio wala foo xam ne dañ fay parcheggiare dañ fay gaare ci autoroute ak strade extraurbane principali è consentito campeggiare mu ne mën nga fa campeggiare mën nga fa def campeggio è vero bu fekkente ni permettre nañ la ko. beneen bi dafa wax ni la larghezza del rimorchio non deve superare quella del veicolo trainante mu ne rimorchio bi ñu ci ginnaaw yaatuwaayam warul dépasser véhicule bi nga xam ni moo ko lonk è falso. bi ci toppaat dafa wax ne il carico deve essere sistemato sul veicolo in modo da segnalare la sporgenza posteriore con il pannello trasmittente in figura mu ne carico bi dañ ko war a sistemare ci véhicule bi sistemare ko noo xam ni bu dépassé ci ginnaaw danañ ko mën a signaler ak pannello bii nii è falso ndax kii bokkut ak pannello per carico sporgente dafa am pannello boo xam ne spécial pour loo xam ne dafa dépassé ci ginnaaw moo ngi koy signaler kon falso la. beneen bi dafa wax ne trainando un rimorchio boo lonkee ab rimorchio nelle forti discese ci descente yu gudd yi occorre tener conto della forza di spinta esercitata dal rimorchio sulla motrice mu ne yow mi nga xam ne daa ne ci descente bu gudd lonk ab rimorchio war ngaa bàyyi xel force bi nga xam ne moo remorque bi am nga xam ne day mel ni luy buux oto bi ne ci kanamam bi nga xam ne moo ko lonk nga war a bàyyi xel bu baax a baax è vero. beneen bi dafa wax ni è consentito circolare sulle corsie per la sosta di emergenza mu ne may nañ la nga circuler ci corsie yi nga xam ne sosta di emergenza ko tax a jóg ci autoroute autostrada ak strada extraurbana principale per arrestarsi per avaria del veicolo bu fekkente ni si véhicule daa paan nga war a taxaw mën nga cee dugg circuler ci è vero. ba ci toppaat dafa wax ne il conducente di autovettura deve conoscere i rischi derivanti dalla presenza soprattutto su strade extraurbane di mezzi particolarmente lenti mu ne kii dawal autovettura daa war a bàyyi xel risques yi nga xam ni moom mooy am rawatina ci strade extraurbane ci mezzi particolarmente lenti véhicules yi yeex yi nga xamante ni yu mel ni ciclomotore yi am ñaari pneu wala ñetti pneu yi mu am ñetti pneu boo dajee ak ñoom ci strade war ngaa bàyyi xel ci ñoom bu baax a baax ndax ñoom dañoo pericoloso è vero. beneen bi ci toppaat dafa wax ni durante la marcia sulle autostrade e strade extraurbane principali jamono ji nga xam ne yaa ngi dawal ci autoroute ak strade extraurbane principali è obbligatorio l'uso dei proiettori anabaglianti anche di giorno mu ne dafa obligatoire nga taal luci anabaglianti yi même bu dee bëccëg la è vero.
beneen bi dafa wax ni il conducente di un'autovettura deve prestare particolare attenzione per la presenza del traffico di velocipedi utilizzati da conducenti giovanissimi e inesperti o da anziani. Mu ne chauffeur bi bii dawal ab autovettura daa war a bàyyi xel ci bu nekk ci trafic bi borom bicyclette yi nga xamante ni mën nañoo nekk ay xale ñàkk expérience wala màggat moo xam ne day dawal bicyclette nga bàyyi ko xel bu baax a baax. È vero. Beneen bi ci toppaat dafa wax ni il conducente di autoveicolo ki nga xam ne mooy dawal autoveicolo deve rispettare le norme della circolazione. Mu ne daa war a respecté norme circulation maanaam code bi da ko war a respecté, ma non è tenuto a prevedere le possibili imprudenza del ciclomotorista che lo affianca sulla strada. Mu ne waaye nag jarul muy bàyyi xel ciclomotoriste bi nga xam ne dafa sës ci moom ci auto ci strada yi, jarul mu koy bàyyi xel, jarul mu koy faale. È falso. Beneen bi dafa wax ni il conducente di un'autovettura ki nga xam ne mooy dawal autovettura deve costantemente ricordare il rischio derivante dalla presenza nel traffico di ciclomotoristi dotati di limitata esperienza di guida a causa della giovane età. Mu ne kii dawal autovettura deve costantemente maanaam daa war a lu bari di bàyyi xel risque yi nga xamante ni mooy mën a jóge ci ciclomotoriste bi nga xamante ni amul expérience ndax at yi néew, maanaam xale bu yor ciclomotor yi dawal boo ko séenee bàyyi ko xel bu baax a baax xam ne kii li muy def ne xamu ci lu bari. È vero. Beneen bi dafa wax ni per un ciclista che si accinge ad effettuare una manovra è molto difficile valutare la velocità di avvicinamento dei veicoli a motore presenti nel traffico. Mu ne cycliste bi nga xam ni daa bëgg a def ab manœuvre bu xaw a difficile, yenn saa yi véhicules yi ñëw day jafe ci moom mu xam ndax ñi ngi daw lu bari wala li ñuy daw bariwul. Loolu day jafe ci moom mu xam ko, comme kii dawal vélo dem ba mu yàgg mu ngi jàdd pour mu wëlbati ko xool oto bi ñëw ndax yooyu day xaw a jafe ci moom. È vero. Bi ci toppaat dafa ne quando si traina un rimorchio, bu fekkee da nga traîner mooy lonk, bu fekkee da nga lonk ab rimorchio, doon na expliquer lan mooy rimorchio léegi, specie se carico, rawatina nag specie mooy rawatina bu fekkee rimorchio dafa cariquer bagage, si ha una sensibile riduzione della capacità di accelerazione. Mu ne booy accélérer accélération bi day xaw a mel ni day ralentir véhicule bi. Tey boo lonke remorque bu diis boo accéléré balaa jóg dana xaw a jël temps tuuti. È vero. Beneen bi dafa wax ni il pannello raffiguratore va usato nel caso in cui il carico sporga dietro al veicolo anche se di poco. Mu ne pannello bi ñu ngi koy utiliser bu fekkente ni carico bi li nga chargé ci oto bi dafa dépassé, sporga mooy dafa dépassé ci ginnaaw véhicule bi, même bu doon tuuti sax da nga war a monter pannello bi. È vero. Beneen bi dafa wax ni di notte guddi quando mancano o sono insufficienti le luci posteriori di posizione o di emergenza. Bu fekkente ni luce yi ginnaaw yi nga xam ne luce emergenza la wala luce posizione dafa manqué wala doyut, è obbligatorio presegnalare il veicolo fermo con il segnale triangolare. Mu ne dafa obligatoire nga signaler véhicule bi ak signal triangolare mobile di pericolo bi anche nei centri abitati, même bu dee ci biir dëkk bi la. È falso. Bu dee ci biir dëkk bi non è obbligatorio. Beneen bi dafa wax ne il giubbotto o le bretelle retroriflettenti ad alta visibilità possono essere solo di colore giallo. Mu ne giubbotto wala bretelle yi nga xamante ni moom la chauffeur yi sol buñ paane nga xam ne day tax ñu seen leen fu sori, mu ne benn couleur dong la ñu am te jaune la. È falso. Beneen bi dafa wax ne sulle aree di servizio delle autostrade, ci li ñu woowee aree di servizio ci autoroute yi o di parcheggio wala foo xam ne dañu fay parcheggiare, è consentito chiedere o concedere passaggi. Mu ne man nga fa chiedere mooy nga ñaan wala nga concedere nga maye passaggi, maanaam man nga faa yóbbaale nit mais wala nga ñëw ci nit ne ko kay yóbbaale ma. Loolu kenn waru ko def ci autostrade. Boo gisee kuy taxaw ci autoroute di la arrêté amoo droit taxaw, yow it waroo taxaw ci autoroute ne kenn kay taxawal yóbbaale ma. È falso kon. Beneen bi dafa wax ne sui veicoli è consentito il trasporto di animali domestici anche in numero superiore ad uno. Mu ne ci véhicule yi may nañ la nga transporter animal domestique même bu fekkente ni ëpp na benn, purché costituiti in gabbia o nel vano posteriore. Na fekk rek nga dugal leen ci kaaf, gabbia mooy kaaf, wala nga dugal leen ci keesu ginnaaw gi appositamente diviso da rete. Waaye nag boo ko dugalee ci vano posteriore bi da war a am rete, benn grillage, benn rete boo xam ne moo dox si diggante ak moom. È vero. Beneen bi dafa wax ne il numero massimo di posti sulle autovetture, numero maximum posti yi ci autovetture yi è indicato sulla carta di circolazione. Mu ne ñu ngi koy bind ci librette bi, ci carte di circulation bi. È vero.
bi ci toppaat dafa wax ne quando il gancio di treno non viene utilizzato maanaam doon naa expliquer ci image yi léegi lan mooy gancio di treno mooy li nga xam ni moo dox ci diggante remorque bi ak motrice bi mooy lonk remorque bi mu ne bu fekkente ni nekkoo di ko utiliser perché non si sta trainando un remorque ndax yow nekkoo di lonk ab remorque la sua parte sporgente li nga xam ne mooy dépassé ci ginnaaw dalla sagoma ci ginnaaw véhicule bi del veicolo deve essere sfilata mu ne da nga ko war a rocci smontata wala nga démonter ko o ripiegata wala nga lem ko è vero. Beneen bi dafa wax ni quando si trena un rimorchio occorre verificare che il carico verticale gravante sul gancio non ecceda il limite indicato dal costruttore mu ne bu fekkee da nga lonk da nga lonk ab remorque da nga war a vérifier xool ndax carico bi nga xam ne moo tegee ci kaw remorque bi ci kaw gancio di treno bi ecceda mooy dépassé wut li nga xam ne moom la ki defar gancio bi wax xam nga gancio di treno dañ ciy bind poids bi nga xam ne moom la war a supporter léegi yow boo koy cariquer fexeel ba bu nga ko dépassé è vero. Beneen bi dafa wax ni pannello in figura pannello bi nga gis ni segnala cariche indivisibili che sporgono dalla parte posteriore del veicolo mu ne day signalé ay cariche yoo xam ne indivisibile nekkul loo xam ne mën nga ko lem wala nga mën ko xaaj te mu dépassé ci ginnaaw véhicule bi è vero loolu la ñuy wax carico sporgente. Beneen bi dafa wax ni nel caso di ingombro della carreggiata per avaria del veicolo bu fekkente ni sa véhicule daa paan ba pare daal di ingombrare carreggiate maanaam occupé carreggiate bi bàyyi ko che non è possibile spostare te mënoo ko déplacer il conducente deve informare l'organo di polizia mu ne chauffeur bi daa war a informer policier yi senza dover opportunamente presegnalare la zona sans mu signaler zone bi è falso da nga war a signaler zone bi bu ko defee véhicule yi ñëw xam ni am na lu ne ci kanam. Beneen bi dafa wax ne veicoli dotati di sensore di parcheggio véhicule yi nga xam ne dotate dañoo am sensore di parcheggio véhicule bees yi dañ koy am muy loo xam ne ci ginnaaw lay nekk booy gaare booy arrière daf lay indiquer ñaata mètre moo dox sa diggante ak mur bi sa ginnaaw loolu mooy sensore di parcheggio mu ne ci véhicule yooyu noonu nag non è possibile agganciare un rimorchio mu ne véhicule yooyu mënoo cee lonk ab remorque è falso. Beneen bi dafa wax ne circolando dietro ad un veicolo che trasporta un carico che sta per cadere bu fekkente ne da ngaa circuler da ngaa topp ci ginnaaw véhicule boo xam ne dafa transporter loo xam ne day bëgg a daanu conviene arrestarsi bruscamente mu ne da ngaa war a jékki-jékki taxaw brusquement ripartendo solo quando gli altri veicoli ci abbiano superato mu ne boo defee loolu pare nag yaa ngi war a dem bu fekkente ne ginnaaw bi nga xam ne véhicule yi ñëwoon sa ginnaaw yëpp romb nañ la ci ngay demaate è falso. Beneen bi dafa wax ni se si trainano caravane e rimorchi TATS mu ne bu fekkee da nga lonk caravane ak rimorque TATS non è obbligatorio che il veicolo trainante sia munito di specchio retrovisore destro mu ne du obligatoire véhicule bi nga xam ne moom lañ lonk moom mooy lonke mu am seetu rétrovisore bi nga xam ne moo féete ndeyjoor è falso. Beneen bi dafa wax ni in caso di ingombro della carreggiata bu fekkee ni carreggiata bi dafa occupé per avaria del veicolo ndax véhicule bu paan il conducente non è tenuto a spostarlo mu ne chauffeur bi moom waru ko déplacer in attesa dei soccorsi waru ko déplacer daa war a xaar ba soccorsi yi ñëw se il traffico è scarso bu fekkee trafic dafa libre è falso même bu fekkee trafic dafa libre it bu fekkee sa véhicule daa paan da nga war a fexe noo ko fa jëlee. Bi ci toppaat dafa wax ni il pannello raffigurato va messo dietro a tutti gli autocarri mu ne pannello bi nga gis ni ñu ngi koy def ci ginnaaw autocarri yëpp è falso. Beneen bi dafa wax ni sulle autostrade ci autoroute e strade extraurbane principali ak strade extraurbane principali è consigliabile evitare la circolazione di veicoli a tenuta non stagna è consigliabile la wax dañu laa digal nga moytu faa yóbbu véhicule boo xam ni a tenuta non stagna maanaam boo xam ne dëgërul baaxut nga moytu ko faa yóbbu ci autoroute ak strade extraurbane principali e con carico scoperto ba nga xam ne dafa caricare loo xam ne dafa scoperto lu ni fàng ci biti se trasportano materiali che possono disperdersi bu fekkee dafa transporter loo xam ni mën naa tasaaroo ci strada bi è falso ndax baatu è consigliabile daa waroon wax è vietato rek parce que dañ koy tere nekkul lu ñu la digal nga def ko bañ ko def mais loo waruti def la proprio. Beneen bi dafa wax ni il giubbotto retroriflettente ad alta visibilità è utile solo quando si deve sostituire una ruota forata mu ne giubbotto bi nga xam ne mooy tax ñu mën laa séen ci strada bi mu ne yaa ngi koy soxla rek bu fekkente ne da nga war a sostituer maanaam da nga war a remplacer ab pneu boo xam ne forata bu bënn è falso.
beneen bi dafa wax ni il conducente deve indossare il giubbotto ad alta visibilità di notte mu ne chauffeur bi daa war a indossare maanaam daa war a sol giubbotto bi nga xam ne ad alta visibilità la guddi di notte guddi anche nei centri abitati même bu nekkee ci biir dëkk bi qualora debba fermarsi sulla carreggiata perché il suo veicolo ha un guasto bu fekkente ne daa war a taxaw ci carreggiata bi ndax véhicule bi dafa paan è falso ndax bu dee centro abitato moom du obligation è falso. Beneen bi dafa wax ni il carico dei veicoli deve essere sistemato in modo da non mascherare dispositivi di illuminazione mu ne carico véhicule yi dañ ko war a systémare noo xamante ni du mascherare maanaam du làq li nga xam ne mooy lampe yeeg yooyu et de signalation nag li nga xam ne mooy signaler soltanto durante la circolazione notturna mu ne loolu nag guddi rek nga ko war a def mais bu du guddi moom jarul bàyyi xel è falso guddi ak bëccëg yëpp da nga war a fexe ba du làq dara. Beneen bi dafa wax ni in autostrada ci autoroute un autoveicolo ab autoveicolo può trainare un veicolo che non sia un rimorchio un autoveicolo mën na faa lonk véhicule boo xam ne du remorque se questo non può più circolare per qualsiasi grave motivo bu fekkente ni moom mënut a circuler ndax motif bu grave bu mën a doon è falso ndax ci autostrada autoveicolo waru faa lonk beneen véhicule dañ koy tere ci autoroute foofu moom bu ku fa paan dafa am ñoo xam ni auto caractéristiques yi mooy ñi nga xam ne mooy seen liggéey nga mu ñoom ngay woo fay la ñu déplacé la. léegi am na benn demande boo xam ne dama ci am xel ñaar dama ci dëppaat contrôler ko ñëwaat. waaw codice della strada li nga xam ni moom laa doon xel ñaar mooy demande bi dafa limité dafa wax ne sulle aree di servizio o di parcheggio maanaam ci fi nga xam ne fa la ñuy jaay essence ak yooyu wala fi ñuy parcheggiare ci autoroute ak strade extraurbane principali mu ne è consentito campeggiare may nañ la nga def ak campeggio è falso ndax lu tax mu ne falso man dama def vero mais falso la ndax ñi ngi la koy permettre bu fekkente ni è consentito campeggiare dove è stato stabilito maanaam dafa am bërëb yoo xam ne spécial foofu la ñuy campeggiare mais nekkul ni fépp foo nekk mën nga fa campeggiare ak période yi nga xam ne tamit ci lañ ko war a defee nekkul saa su ne lañ ko war a defee kon laaj bi falso la. waaw di wax rek mbokk yi ni demande yi comme ni ma ko waxee woon ci départ bi 40 yi daanaka boo ko maîtriser rek boo ko comprendre yi ci des yëpp yi ci gën a bari da nga koy comprendre képp koo xam ne nag bëgg nga am lu gën a leer nag yéen ñi ne ci YouTube man ngeen a ñëw bokk ci groupe bi incha allah bu ngeen ci duggee dañ ci gën a fexe rek ba nga gën a comprendre programme bi incha allah jërëjëf. dafa mel ni dafa am benn bu ma defut dama ko tëb première demande bu mujj bi waaw dama ko lire mais tontu ma ko defuma vero defuma falso loolu nag lu jar a bàyyi xel la ci quiz yi ak booy def examen.